wasit Barahi noo ngi nuyu bu baax a baax sunu kilifa yii nga xam ni ñoo teg sunu kanam te yoonu murit baaxoo fu nu nekk ci jataay bu seet magum murit ñëwee moom lañ fay xoole Serigne Touba rawatina nag mu nekk mag ñoo xam ne nii danoo juddu fekk leen ci waarul islam bii ñu nekk ci toolu Serigne Touba bi di ci liggéeyal bu baax a baax l'islam muy Baye Sawru Gueye ku ko xamul it dégg nga ko bu baax a baax muy koo xam ni suñ la tuddee ersa rek ci wàllu murit sax xel rek ci moom lay jëkk a dem Baye ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom fekk sa fan mu gudd noohin yàllaa ko mayoon fan wa mu am yàlla joojaa ngi fi jugu fi jaam ña ko daan ñaan ñi ngi fi ñoo ngi koy ñaan yàlla na ko defal ci barki Cheikhul Khadim yàlla na sa dund nekk mu'jizaat ci Thiès ci barki Cheikhul Khadim moom la ñu ñaanal it sunu jàmbaar ji di Baye Modou Dieng defal yàlla mu nekk dàkkandal boo xam ni aw juddu mayewu ko askan mayewu ko alal mayewu ko waaye jagle lay doon yàlla sunu borom jagleel ko tur woowu boo nee Baye Modou Dieng rek boo nee sampaate rek ñu ne Baye Modou Dieng defal yàlla te Serigne Saliou Mbacké génne ko ci lamañu ci la ñu nungu ci yenn mag ñi kon Baye yal na yàlla guddal fan wi li ñu ñaanal sunu waajur wi rek la leen ñaanal yéen suñuy tiitar ngeen dañ leen di sagoo kon jërë ngeen ñëpp ngeen ñu wéttilisee ci jotaay bi lii mooy wane ni yoonu Serigne Touba bi amul wàcc ndax ku dem ba say waajur di toog ak yow ci jotaay ci ni ma koy faral di waxe lii tey bu doon jeneen jotaay sunu waajur yii duñ ñëw bokk ñun jotaay bi kon jotaay bii jotaay bu baax la jotaay yu yiw la jotaay yu bu jëm ci yàlla te li ko lal weesuwul ni ko yeneen bi waxe ni ëllëg yamal xiyaam aw xeet danañ ñëw bu ñu ñëwee yonent yi sax dañ leen di ñee wàll yooyu ñee leen su boobaa dañ naan waaye ñii lan moo tax ñu am lii ndax ñii duñu ay yonent duñu ay wàlliwu lan moo tax ñu ñee leen ñu ne ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo bëggante woon ci àdduna te yàlla rek a taxoon hum mutahabbuuna fillahi wal mutajaalisuuna fillahi wal mutazaawaruuna fillahi yàlla da leen umdu fil jannati bi xayri hisaabin ñii ñooy ñi nga xam ne dañoo bëggante woon ci àdduna te yàlla rek a tax mooy ñii nga xam ne dañ doon ziyaarante te yàlla rek tax ñii nga xam ne dañ daan toogante te jotaay te yàlla rek tax intérêt la ko te jotaay bii ku ñëw ci moom bi nga xam ni loolu lépp mi ngi fi ziyaare si nañu suñu mbokki taalibe toogandoo nañ ngir yàlla te cofeel moo lal nag kenn ku nekk fa mu jógee yu fasantikoo la ñun ñëpp kenn ku nekk bàyyi sa yitte ñëw ñu ziyaare suñu mbokk yi kon loolu yéen ci boo am na ci jotaay bi yàlla nañ bokk ci ñooñee ci barke Cheikhul Khadim cey sëñ Bamba cey sëñ Bamba cey sëñ Bamba sëñ Aliou Diop moo koy léegi cey sëñ Bamba cey sëñ Bamba cey sëñ Bamba Aliou Diop moo koy léegi ñu ñëpp ñu bàkkandoo di wax cey sëñ Bamba lu waral cey sëñ Bamba maanaam cey moom soo ko déggee rek ku la jaaxal la jëf na wala mu wax lu la jommal ba tax nga ni ko cëy mënutoo ca dara rek mooy tax nga ni cëy te moom sëriñ bi ay waxam yu rëy tax na fu ñu ko waxee ñëpp dar seen gémmañ ci ñi nga xam ne dañuy natt ci sariyatul islam dañuy jël seen loxo dar seen gémmañ ndax dañ ko nattee ci islam natt ko ci alxuraan duñu ko mën a gis ndax Serigne Touba waxoon na képp koo xam ne yaa ngi may natt ci taarix wala ngay nax nga may natt ci am mbind yow yaay ki ma gën a réeri ci doomu aadama yi kon moom mu'jizaat la moom Cheikhul Khadim moo tax saa bu waxee wala ñu waxal ko rek wala mu jëf rek sa la nga cee rek mooy cëy rek ndax moom mu'jizaat la moom moo wax ni kulliyati mu'jizatan ta'akharat moom Serigne Touba moo ko wax
sama lépp man Cheikh Al Khadim mu'jizat la moo tax mu ne xaaba maqaami an siwal baaxil karim wa innani abdul xadim la yarim nee na ñëpp faddu nañ ci xam sama maqaama maanaam ma aqaama ma ne ñëpp faddu nañ ci xam ko ku dul yàlla ak yonentam rek a xam maqaama moom Cheikh Al Khadim kon la jay tege mooy cëy rek ndax yàlla yónni na ay yonent yónni ay waliyu yónni ay leneen waaye ñoo ñëpp Serigne Touba nee na ñoom ñëpp kenn xamu ci sama maqaam du yonent du waliyu du xutbu du aktab du aarif du kenn ko xam sama maqaam ma ku dul yàlla ak yonentam rek a xam sama maqaam kon lañ koy teg mooy cëy Serigne Touba li gën a yéeme ci waxi Serigne Touba man mooy yéem lool mooy Jibril moo daan ñëw ci yonent yi daal leen wax seen borom nee na muy téere alquran yi nga xam ni moo ci alquran yi nga xam ni moo résumé mboolem téere yi nga xam ni wàcc na ci yonent yi waaye boo ci nattee ni Serigne Touba waxee doo ci dégg mukk ñu ne yàlla nee na Serigne Touba waxam pour wan la ni Serigne Touba cëy bi ñu koy wax ak nu nu mel ci ñun murid yi ni ñu mel ci Serigne Touba faw ñu mel ci moom noonu ndax danoo dimbali amarani rabbi la wax te boo demee ci alxuraan doo dégg mukk Serigne Touba ni xaala li Cheikh Amadou Bamba doo dégg mukk yàlla fu mu waxee ne wax naa Serigne Touba nee na nangam te Serigne Touba moo wax ne amarani rabbi yàlla moo ma digg te boo demee ci téere bi ñi jàng alxuraan duñ dégg mukk fu yàlla ne wax naa Serigne Touba nee na te moom mu jël engagement bu doy ni nee na yàlla sa borom moo ma digal ni amarani rabbi bi an usaria bi annani malazun wa iman wa mafzax loolu engagement bu rëy moo tax bu ko waxee murid dina ñuy bég waaye nag di nga jaaxle loo ñu bare moo tax ci Sëriñ Bamba rek nga cee mën a teg amarani rabbi yàlla sama borom moo ma digal man Cheikh Al Khadim ni bi am na nii naka man Cheikh Al Khadim malaasul làquwaay laa waaye man ndimbalukaay laa làquwaay laa nee na képp koo xam ne bëgg ngaa mucc ci àdduna gi ñu nekk ak àllaxira gu ñu jëm te yàlla sunu war a wax ni yawma laa tamliku nafsun illa shay'an wal amru yawman lillahi Sëñ Tuubaa ni ku bëgg a mucc àdduna ak àllaxira ñëwal làqu ci man kon nooy déggee loolu yow fa man araada xayran fii kiltay daarayni képp ku bëgg yiw àdduna ak àllaxira fal yalus bii la wax nee na wéerul ci man Cheikh Al Khadim doo nga mucc fii mucc fa ñu jëm te alxuraan wax la ni bis boobee yàlla rek mbir yëpp ci yàlla lay nekk wal amru yawma izin lillahi mbir buy séebal xiyam te Sëñ Tuubaa nee na boo lax ko ci man kon kii dafa jubóo borom moom moo tax kon yow mi nag Serigne Touba bu nu waxee nga yaakaar ni Serigne bi danga ko war a seet ci téere ak i taarix yow jàppal ni ku réere Serigne bi nga xam-xam bi ñuy jaamu yàlla moo ne ci téere yi waaye xam-xam bi ñuy wutee yàlla nekkul ci téere yi da ngay dajeeg nitu yàlla mu baaxe la ko nga nungoo ko liggéeyal li ñuy wax xidma ci ngay mën a amee ngërëmal yàlla moo tax am yàlla ak wut yàlla bokkut kon ñu gën a jàpp ak Serigne bi bu baax a baax gën a wóoluwaat Serigne Touba sunu daayira yi nga xam ne ci la ñuy nabi ay xaarif rek a fi nekk ay aalim rek a fi nekk ñun ñu bëgg baax rek moo ci nekk ku yaakaar nag dañuy taxaw rek di bàkk Serigne bi rek dañu lii lenn la ci liggéey yi waaye ku dem ci daayira yi ña ngay tërlu li nga xam ne moom la ñu Serigne Touba fàggul demal ci daayira bi nga yaakaar ni daayira bi xamuñu ni ñu jullee wala xamuñu ñu jàppee yow ndax nga sa ba boo ñëwee ñu toog ñu jàngal la ko téere boo indi ci daayira yi ñu am na ci daayira yoo xam ne téere boo indi boo fa indee borom xam-xam ña nga fa ñu jàngal la ko kon dañu lii dafa bokk ci li ñuy sant Serigne bi di ko feeñal mu nekk lenn ci li ñu war a feeñal suñu diggante ak Serigne bi moo waral weer wu nekk ñu daje ci genn gox feeñal suñu jëmm suñu mbégte ak suñu dellu ak suñu bëgg ci Cheikh Al Khadim kon mbokk yi nanu gën a góorgóorluwaat gën a fonkaat liggéey bi gën a jàppantewaat ndax Sëñ Tuubaa moo wax hëb li lazi qaddamani ihsada
malakan aw masturan aw insan kon segam yàlla moom moo ñaan boromam ni ko te yàlla ñaan ñi rek bind jinne ak nit rek la bind wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun sëñ Tuubaa rek nii nit ak jinne ñi nga xam ne ñoo may liggéey ba yàlla sama borom nga leen may ak rafetal ba keroog ñu fàttu kon ki sax di liggéey sëñ Tuubaa te mu dëgg ci yow sa jëf sa wax sa doxin lépp lu rafet rek la war a doon ci gox ba nga nekk kon ñun ñooy ambassadeur sëriñ bi rawatina sëñ bi nga xam ne ñoom lañ ñoom sëñ Mbay Sarr yéenay ambassadeur sëñ bi fii yéenay représentant Xidmatul Xadim fii ci RSA amatu leen droit yéen def loo xam ne ñaa ak cëy rek lañ war a dégg c'est que seen waa jooju mooy jëf ñu naan cëy kon ku ànd ak moom boo jëfee rek da nga war a cëy ñu ko jégalu bu baax guddal nañu ndax coono yuñ demoon Mbàkke Kajoor waaye man de ba ma demee Mbàkke Kajoor xool àll ba na mu mel nii ma ne kii dëkkoon fii ci jamono kon àll bi fu mu nekkoon ba tey mënoo boo xam ni yow ba àll bi nit ñi mën a fee dëkk waaye Serigne Touba nekk fa waaye bañ ma ne fii la maam Cheikh Ibrahima Fall sukkoon ñaari umma bi di jaayanteeg Cheikhul Khadim wallahi lazim dama mel ne ku taxaw biir àjjana nga dem ñu ne la fii la Serigne Touba toog daan jàngale fii la sëñ bi daan toog daan jàngale fii la sëñ Adama Gaye jébbuloo ak ci Cheikhul Khadim juróom-ñaari mag yi njëkk a jaayante Cheikhul Khadim ca Mbàkke Kajoor ñu ko doon màggal barki démb ci àjjuma ji abdu sa bépp yëg ni tey jii mooy bis bi nga xam ni moom la Cheikh Mouhamad Lamine sëñ Serigne Bara Mbàkke gane woon adduna te gane Serigne Bara googu nag bu kenn yaakaar ne gane comme nii nit ñi gane àdduna déedéet maqaama la bu mu doon indil ay góor yàlla yu nekkoon ci Cheikhul Khadim ndax ba mu ganee àdduna Serigne Touba daf leen wax ni yéen ñii de juróom-ñaar ñi mu ñu ko yëg nee nañ ñeent fukk ak benn waaye juróom-ñaar moom xam nañ ko ci Serigne Touba daf leen li ngeen doon wut ci seen borom gan gii feeñ fi tey indi na leen ci liir bu tooy xëpp ñu jégal na ci baat bi kon nag segam kooku mooy jëlee ay cër ci yàlla di ko indi di ko jaare ci Cheikhul Khadim kon Serigne Touba cëy rek lañ ci mën a teg ñu ngi jégalu bu baax di ñaan ci barke Cheikhul Khadim képp ku demagul Mbàkke Kajoor na nga fa dem ngir jëm Cheikhul Khadim boo fa demee boo dikkaatee di nga gën a bëggaat Serigne Touba ndax Mbàkke Kajoor ak Daaru Salaam gi ay kilomètre la man dama ni Serigne bi segam fii la jógee sanc Daaru Salaam kon Serigne Touba ni mu daan sanc ñu ngi jégalu bu baax tey waruñu war a wax waaye ni waxtaan ni programme bi tëdd rek moo tax waaye sëñ Alioune Diop ñoo moom waxtaan bi ak ki nga xam mooy sëñ Abdou Gueye ñu ngi jégalu lu baax lu ci dëng ngeen jégal ñu ko di ñaan ci barke Cheikhul Khadim liggéey bi ñu liggéey sëñ Touba yàlla ñu ko andi ni àjjana buñ fi jógee kenn ku nekk nga takkat sa laxasaay daayira bi nga nekk nga gën koo fonkaat ngir jëm sëriñ Touba ndax moo fi sunu matt gi ñëwoon liggéey sëñ Touba ku ko ci defut ci leneen ngay nekk daayira bi dafa guddee yaa nga dem stade toog fa benn heure yi daayira dafa guddee da nga dem ci mbootaay da nga dem ci ngénte da nga dem ci avec da nga dem ci leneen ak leneen te loolu lépp sa bakkanu àdduna la waaye ki nga xam ne nee na la man boo ajo ci man mucc àdduna mucc àllaaxira ñu ne la toogal ci moom fii ak 2 heures na 3 heures temps nga naan dafa guddi gars yi dañoo guddee programme yow xamoo la Sëriñ Tuubaa defal wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu